Bonjour à tous, merci et bienvenue dans votre rubrique débrief comme ni ñu koy defee saa su nekk rek week-end bu jot alors tey fi ñu koy dooree bokk na ci kuréelu politique bi fi ñuy doore nag mooy waxu troisième mandat bi nga xamante ne nii ñu bëree bëri nag duñ ko ñim laam-laamee ki nga xamante ne nii rek moom mooy Moussa Sy gannaaw ban koy invité rek si émission bi nga xamante ne nii moom mooy faram fàcce moom mi nga xamante ne moom mooy Moussa Sy daal dina yëkkati rek ay kàddu di xamle que ni daal moom si coalition président daal bokk te lépp loo xamante ne nii daal président mi ngi koy def dina si ànd ak moom waaye bi nga xamante ne nii rek dañ ko daal di laaj rek lu jëm si coowal troisième mandat. moom Moussa Sy nag nungu see tontu benn yoon mu mel ni daal dafa ragal wax si li nga xamante ni moom mooy troisième mandat ba tax na daf ko booleeg benn reetaan bu sew ba tax ki nga xamante ne moom mooy Pape Alé Ndiaye daal mi ngi doon wax que ni moom Moussa Sy dafa mel daal gëmul li muy wax tey dese na gëm boppam waaye ba tey si biir politique bi buñ fa desee Makhtar Cissé reprend service et s'éloigne de la politique moom mi nga xamante ne nag moom moo nekkoon ancien ministre de l'énergie et du pétrole Mamadou Makhtar Cissé nag gannaaw ba nga xamante ne nii rek ko limogé si lors du dernier remaniement ministériel bi nag moom nag daal dinay jëlaat service fi nga xamante ne nii rek moom mooy inspection générale d'État loolu nag mel ni dafay mettre fin rek li nga xamante ni daal mooy ay jeexitalam si politique ak aussi ambition yi nga xamante rek daf ko amoon si politique pour présidentielle yi nga xamante rek dafay ñëw waaye nag sunu sukkandikoo rek si yenn information yi daal ñu ngi ñuy xamal que ni ñoom ñi nga xamante ne ñii ñoom ñooy inspecteur général yi daal généraux yi dañ leen interdit daal ñu def li nga xamante ne nii daal moom mooy politique sauf qu'ils sont en détachement waaye nag loolu article 18 bi nga xamante ni rek daf ko daal di waxoon rek mooy daal fonction bi nga xamante moom mooy inspecteur général d'État yi daal simple dañ leen tere lépp loo xamante ni daal dafay jëm daal si wàllum activité boo xamante daal dañuy bokk si ay syndicat wala lu mel ni ay parti politique moom Makhtar Cissé daal gannaaw ba nga xamante daal dafa jóge si gouvernement bi li mu mujjee doon nag mooy agent foofu noonu sa inspection générale d'État waaye ba tey rek si biir politique bi muy ñetti vague yoo xamante ni daal dafa metti lool si kaw ki nga xamante ne ni moom mooy président Macky Sall muy benn lëg-lëg boo xamante ne ni daal jàpp nañ ni dina sonal trop ki nga xamante ne nii rek mooy suñu njiitu réew bokk na si ki nga xamante ne nii moom mooy Khalifa Sall gannaaw nag ba nga xamante ne nii dañ ko dencoon foofu noonu sa kaso ba Khalifa nag daal dinay ubbi ay bëtam daal di rek yeewu te it mi ngi wëy rek di def ay visite daal si mouvement yi ak plateforme yi rek ngir rek mën a taxawal boppam te it dëggal boppam bu baax a baax si li nga xamante ni daal moom mooy langue politique bi en tout cas daal lu mën a jàpp daal mooy Khalifa Sall ak coalition daal mun nañ teg li nga xamante ne daal mooy métti it ki nga xamante ne nii rek moom mooy Macky Sall waaye ba tey bu ñu jógee si moom dañuy daanu tamit si ki nga xamante ne nii moom mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne moom tamit mi ngi wëy rek di jël place si ñi nga xamante ne rek moom mooy jeunesse bu Sénégal daal en tout cas li mën a jàpp mooy daal il fait l'unanimité parmi les jeunes waaye tamit ki nga xamante ne nii moom mooy ñetteel bi personne di Mimi Touré mi nga xamante ne nii boobaak léegi rek bi ñu ko jëlee si conseil économique social et environnemental moom tamit du jóg rek daal di wax que ni moom mi nga xamante ne nii moom mooy président Macky Sall mënul am ñetti mandat tey duñ ko nangu benn yoon yooyu laa nekk kàddu yoo xamante ne nii Mimi Touré jàpp na ko tey tënaaka bàyyi en tout cas ñett ñoon daal mooy ñi nga xamante ni daal jàpp nañ ni mun nañ teg mal ki nga xamante ne nii rek moom mooy président Macky Sall buñ fa jógee dañuy ñëw ak yéen fii société alors ba tey fi nga xamante ne ni moom mooy mesure barrière yi nga xamante ne nii suñu réew mi ngi koy wéy rek di ko amal bokk na si port de masque obligatoire ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy les policiers ils sont prêts à sanctionner la récalcitrant interdit daal yi nga xamante ne ni moom fréquentation yeeg rassemblement yi moo xam si plage yi la ak si lieu yi nga xamante ni daal ay fête daal lañ fay amal loolu nag nekk communiqué boo xamante ne nii kii di ministre de l'intérieur rek daal dina koy génne rek ngir rek ñu tere bépp rassemblement waaye ba tey suñu jógee fi nga xamante ne nii moom mooy politique damay daanu si yéen rek fi nga xamante ne nii rek moom mooy société coowal Barça wala Barsaq li nga xamante ne nii rek ba tey rek mi ngi wéy di ravager fi nga xamante ne nii moom mooy Sénégal bokk na si nag juróom-ñaari mbër yoo xamante ne daal doon jóge woon fi nga xamante ne nii rek moom mooy Sénégal ngir dem sa réewum Espagne ñoom nag juróom benn yi dañ si ñàkk seen bakkan kenn rek moo si daal di dund waaye rek loolu nag nekk loo xamante ne nii wàllum làmb rek daal ñu ngi koy méttitlu bu baax a baax te di ñaawlu bu baax a baax coowal immigration bi waaye nag xew-xew bi mi nga aman fa nga xamante ne nii rek moom mooy Mbuur géej nag écurie yu bëree bëri daal di fay ñàkk
rek seen ay lutteur waaye ñi nga xamante ne nii rek moom mooy juróom-ñaari mbër yoo xamante ne daal ñoom ñoo nekkoon si écurie bu Mbour Tefes bu Bouba Diop bi nga xamante ne nii rek moom mooy frère Bombardier bi fi nekkoon roi des arènes ñoom nag ñoom juróom-ñaar yi nga xamante ne nag ñoom ñoo bokk foofu noonu ñoom nag daal dina ni dégg yegg rek fi nga xamante ne nii moom mooy Espagne sain et sauf waaye nag bokkul ak cas bi nga xamante ne nii moom mooy écurie bu quartier Sanc bi nga xamante ne nii moom moo nekk fa Mbour ñoom nag doon fa ñàkk rek ay mbër yoo xamante ne nii daal ñu ngi wuyoo si turu Balla 3 ak Feeraay ak quartier Diamaguène bi nga xamante ne moom kim ñàkk rek mooy Dunqaaf ak ñaari mbër yoo xamante ne nii tamit ñu ngi ko wuyoo si turu Bak Mak ak Pape Samake ak Lamine ñoo ñàkk nekk mbër yi nga xamante ni rek ñoom ñoo ñàkk seen bakkan kawtee fa fi mu xewe mooy foofu noonu nga xamante ni rek moom mooy Malika benn daam la daal boo xamante ni rek mi ngi toll si une quarantaine d'années moom daal moo daal di lakk ay loxo jarbaatam boo xamante ne nii mi ngi toll si juróomi at gannaaw nag buñ sukkandikoo si information yi daal moom lu tax rek mu daal di def jëf ju ñaaw jooju daal maanaam dafa soupçonné daal xale bi si ay matériel am ak ay weccatam yu muy teg yoo xamante ne nii day réer na menteñ moom daal dafa jàpp ni xale bi moo def jëf jooju noonu ba tax rek mu daal di lakk li nga xamante ni rek moom mooy ay loxoom waaye nag soxna si nga xamante ne moom moo def jëf ju ñaaw jooju rek yoon daal dina koy teg loxo ba defeere nañ ko fi nga xamante ne nii rek moom mooy parquet. am na tamit beneen jëye boo xamante ne nii rek moom moo xew foofu nga xamante ne nii rek moom mooy Gandiaye di accident bu metti boo xamante ne nii dafa am di ñaari xale yoo xamante ne nii dañ ñàkk seen bakkan ñoom nag dañ àndoon nag seen waajur bu jigéen si booru benn charrette bi nga xamante ni rek ñoom dañ nekkoon di jéggi rek tali bi ngir dem si village bi nga xamante ne nii rek mi ngi tudd Tobène si la nag benn camion boo xamante ne nii daal ay malien ñoo ko yor daal si la daal di dal seen kaw ñaari xale yi jigéen yi ndaw yi nga xamante nag fa ñàkk seen bakkan seen ay at ñi ngi toll si 7 ans ba 5 ans loolu nag nekk jëf joo xamante ni daal ña nekk sa Gandiaye ña ngi koy ñaawlu bu baax a baax ba tax na habitants yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu rek dañoo baare woon route nationale bi pendant des heures ngir rek daal di méttitlu jëf ju ñaaw jooju si kaw loolu nag si la gendarmerie daal di ñëw rek intervenir pour rek ñu indi fa jàmm waaye daal ñoom ñi nga xamante daal ñoo dëkkee foofu noonu ñi ngi ñaawlu bu baax jëf jooju te it di tàllal loxo état bu Sénégal rek ngir rek ñu jàppale leen si bu baax a baax si wàllum kaaraange sécurité muy oto yi nga xamante ne nii rek ñoom ñooy daw foofu noonu. beneen ñaawteef boo xamante ne nii tamit si société bi la ba tey mooy benn xale daal boo xamante ni daal dañ ko sànni foofu noonu nga xamante ne nii moom mooy bassin bu jidd caaroy kaw fa toll sa ñetti mbaar moom nag xale la boo xamante ne nii liir bu bees tàq la ko jur nag daf ko daal di rek sànni waaye rek ñu ngi wax que ni sax moom dafa mujj rek daal di ñàkk li nga xamante ne nii rek moom mooy bakkanam askan ba yeewoo sa caaroy nag ñu ngi koy ñaalu bu baax a baax ndax lan anam bi fa mu amee dafa nekk jeune boo xamante ne nii dafa lëndëm te it nit ku fa romb yi def sa ñaawteef daal kenn du la mën a gis kenn tamit du la xàmmee ndax lëndëm ñoom nag ñi ngi ñaan état bu Sénégal ngir rek mu defaral leen fa éclairage ba nga xamante ne nii képp ku fa romb rek loo nar ak lépp loo yor rek ñoom danañ xam lan nga yor acca fi may daanu si nag mooy Serigne Modou Kara gannaaw ba nga xamante ne rek ñi ngi koy lam-laamee si centre de redressement boobu noonu nga xamante ne nii rek ak la fa jotoon xew moom Serigne Modou Kara nag daal di nay génn bii paa nag daal di recommander rek li nga xamante ne nii moom mooy ay récital Coran maanaam ay xasida yoo xamante ne daal daf koy jagleel ñi nga xamante ne nii mooy ki nga xamante ne mooy Macky Sall ak gouvernement maanaam daal saa yu conseil des ministres amatee daal am na yenn bayit yoo xamante ne daal dina koy jagleel ki nga xamante ne nii moom mooy président ndaxte lan jàpp na ni conseil des ministres chaque àllarba lañ koy amal te it bayit bi mu leen jox sëñ bu tedd bi àllarba la ko bindoon te it dina leen muccal bu baax a baax loolu daal nekk loo xamante ne nii Serigne Modou Kara daal dina koy yëkkati rek jagleel ko kii di Macky Sall ak gouvernement après société dañuy tàbbi ki yéen fi nga xamante ne foofu la ñuy jeexale nag muy wàllum people li nga xamante ne dafa gën a fës lool bokk na si sit-in des artistes bi nga xamante ne nii ministre de l'intérieur rek daf ko daa di rek interdit maanaam daal dañ ko daa di annulé ba jëmmi jamono ñi nga xamante ne nag ñooy acteurs de la culture yi nag ñoom nag nga xam ne ñi ngi ko waraloon ni ki alxames bi foofu noonu nga xamante ne rek moom mooy place de la nation si njiital ki nga xamante ne nii moom mooy Daniel Gomes ak Ngone Ndour gannaaw ba nga xamante
xamante nag ñoom gise woon nan ak ki nga xamante ne nii daal mooy ministre de l'intérieur si njiital Youssou Ndour loolu daal mel na ni sotti wutu benn yoon te it ñoom bu baax artistes yi ñi ngi ñaalu daal lu tax daal mënuñu leen jàppale si anam bi nga xamante rek noonu lañ bëgg rek amale seen liggéey. waaye si kaw loolu tamit gisoon nañ fi tamit artistes ndaw yi nga xamante ni ñoom dañ amaloon benn point de presse mu mel ni loolu nag artistes yu bari seen biir dañ ko soofantal ba tax na ñeenti nit daal lañ jàpp na ñoom ñoo fa nekkoon ku si mel ni Thiat Seck Demba Guissé ak ki nga xamante ne nii mooy Soriba ñoom daal ña nga fa woon. waaye nag ki nga xamante ne nii nag moom mooy Thiat Seck daal dina yëkkati rek ay kàddu yoo xamante ne nii mi ngi ñaawlu bu baax a baax nekkin bi nga xamante ni daal noonu la artistes yi di dundee. moom Thiat nag mi ngi xamle que ni daal dafa sonn te it dafa bëri ay bor maanaam daal fi mu jamono jii ñuy wax ak daal yorul dërëm nun ko mën a jàppale daal dina jër ndaxte lan sonn na trop loolu nag nekk kàddu yoo xamante ne nii Thiat Seck daal dina koy yëkkati. waaye tamit ki nga xamante ne nii moom mooy Soriba tamit daal dinay tàkkale si ñi nga xamante ne nii mooy journaliste yi. moom nag dafa mel ni dafa fàtte woon rek la nga xamante ne nii moo ko indi woon si point de presse boobu maanaam daal mu nekkal fa artiste te it ñaaxtu ba ñu mën leen rek delloo li nga xamante ne nii moom mooy ñuy mën di tëgg si soirée yi ak yenn saali. waaye nag Soriba nag ñenn si journaliste yi rafetlu ñu ko benn yoon. en tout cas daal lu ñu mën a jàpp daal mooy point de presse boobu daal kenn xamuloon naka lay nuroo ndaxte amuloon bopp te it amuloon li nga xamante ne nii moom mooy genn. ba tey si wàllum people muy coow li nga xamante ne nii dafay dox si diggante Mandiaye Seck ak Sidi Diop. Mandiaye Seck nag gannaaw ba nga xamante ni nag dafa demoon si fi nga xamante ni moom mooy Almadi xew-xew bi nag mi ngi am entre la nuit du 16 au 17 décembre si booru 3 heures du matin. Mandiaye Seck nag gannaaw ba nga xamante ni dafa ñëw Almadi rek ngir rencontrer ay xaritam kenn si collaborateur yi nga xamante ne nii mooy Modou Amar si niki loon nag si la otoom daal di gaare fi nga xamante ne nii moom mooy kanamu oto bu Sidi Diop. si kaw loolu nag gardien Sidi Diop bii di wuyoo si turu koko nag daal di ñëw rek di attaqué Mandiaye Seck ak ay saaga ak ay menaces. si kaw loolu nag daal si information yooyu ñu am rek si la Sidi Diop daal di ñëw rek daal di dugg si coow li. loolu nag mel ni dafa xawoon indi lëj-lëj Mandiaye Seck ba tax rek mu daal di jël téléphone am di woo manager am bi nga xamante ne nii daal mooy Baye Zal mi nga xamante ne nii moom moo nekkoon manager u Sidi Diop. en tout cas yenn si commentaire yi ñu ngi ñuy wax ne daal Sidi daal dafa jël gelu Mandiaye jël lii kii di manager am. si kaw loolu nag si la Mandiaye Seck daal di dem foofu noonu ca gendarmerie bu Ngor rek daal di porter plainte ki nga xamante ne nii daal moom mooy Sidi Diop. alors fi ñu koy mujjee people mooy daal Samba Allaar àll bee koy gërëm. loolu nag nekk kàddu yoo xamante ne nii député diaspora bi di Mame Diarra Fam nag daal di koy génne gannaaw ba nga xamante ne président Macron dañ ko testé positif si Covid 19. suñu président nag daal di koy jagleel nag benn message boo xamante ne nii daal mi ngi koy seet di xool wér gu yaramam naka la bindoo ak naka la fa demee. waaye nag loolu nag mel na ni neexul benn yoon député diaspora bii di Mame Diarra Fam ba tax rek moom mu daal di poste daal ne suñu président daal mooy Samba Allaar àll bi ngay yërëm soppil jikko Samba Allaar ñun duñu palu ba Macron seetuñu wala comme waa lii daal comme guerre. loolu daal Mame Diarra Fam moo ko daal di bind rek ki nga xamante ne nii moom mooy président Macky Sall. alors foofu laa leen di joxe rendez-vous très prochainement si yeneen débrief. merci.